Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu bokk ñu teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji tok di Serigne Amdi Fall mom Serigne Modou Mbenda. Nu koy ñaanal yalla sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram te kattanal ko dooleel ko ba liggéey yi jëge ci Serigne Touba jëm ci mom waxtu wu ne mu koy jekku di ko jëf na ko sëriñ bi bëggee fas yéene jottali nag ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ja jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy moom mii nga xam ne moo toog di sëriñ Amdi Fall jaar ci Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne moo yor kaddu Cheikh Modou Mountakha sëriñ bi wax ni Cheikh Modou Mountakha day yable na fi moom démb ay ndaw ci guddi xamal ko ne ko dafa bëggoon fii di jëmmi marché Ocass muy mbedd moom mi nga xam ne moom la ñuy wax mbeddum 20 mètres ak juróom-ñett mbeddum 28 mètres mu tàmbalee foofu yi ñuy wax station essence bi dem ba génn marché bi sëriñ bi da koo jox ndigalul mu leeral ko mooy lépp lu bokkut ci 28 mètres yi rek ñu jëlee ko fa lépp lu ne ci kaw 28 mètres yi loolee ñu jëlee ko fa ba mbedd mi leer nañ ak kenn ku ne xam na ni lii fi xew bëkk démb rek loolu wone na ni foofu bërëb boobu fu war a yaatu la te it murid yi dong nga ko war a def loolu nag Cheikh Rafal rek ko ci doy moo tax mu liggéeyloo ko Cheikh Rafal sëriñ bi waxit ni bu nu bàyyi ko ci liggéey boobu it bu àggee wax na ni ñu jëm ci corniche bi muy corniche bu njëkk bi corniche bu njëkk bi dafa wax li dale ci poste contrôle bii ñu wër ba Madiana wër ba Gédé wëri ko ba corniche Daara Jolof del siwaat ba Ndaamaatu ba ñuy egsiwaat poste contrôle sëriñ bi jot na ndigal ci Cheikh Modou Mountakha lépp loo xam ne nii mi ngi ci kaw yoon wi li ñaari wet yi nga xam ne ñoo séq tali bi lépp lu ci nekk sëriñ Mountakha jox na ndigal sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Rafal ngir foofaat ñu leeral ko ba mu leer nañ ñi kon nag ndigal jib na ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko sëñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall jëm ci murid yépp nag képp koo xam ne kii rek yaa ngi jëfe ndigal képp koo xam ne ba nga sukkee di joxe sa bopp yaa waxoon ci say kàddu ne loo ma digal dinaa ko def waaye loo ma tere dinaa ko bàyyi ndigal nag ñëw na jóge ci kam war a jóge muy sëñ Touba waaye jëm ci kim war a jëm nag muy maam Cheikh Ibrahima Fall muy liggéey bu màgg liggéey bu kawe liggéey boo xam ne sëñ Touba rek lañ koy liggéeyal waaye nag Cheikh Modou Mountakha wax ni loolu day Cheikh Rafal rek moo ko ci doy kon nag nun nu xam ne Baye Fall yi fu nu mën a ne ndigal jib na jóge sëñ Touba ñëw te ndigal moom jëfe rek la noonu la ko sëriñ bi waxee sëriñ bi wax ne Cheikh Modou Mountakha jàppal na ko bis muy ajjuma ji nga xam ne moom la ñu jëm bu dellusee ba dellusiwaat maanaam bu nu màggalee màggalu Kazu Rajab ba bis bi dellusi incha allahu fas na yéene ànd ak mboolem njabootug Cheikh Rafal ak képp ku nangu ndigal ñu ànd jëfe ndigal loolu yi nga xam ne moo jóge mooy ndigalu Cheikh Modou Mountakha mooy nu leeral bërëb yooyu yi nga xam ne moom la ñu tudd léegi muy jëmmi marché bi mbedd mi nga xam ne moo jógee 28 dem ba traversé marché bi ba jàll ak mbedd yi nga xam ne yépp nag ay mbedd yu ci soqi koo la yii jëm gànnaar ak Saalum mbedd mu ci nekk rek lu fa nekk te bukk sa loolee dees koy dindi bu fekkee ni ña ko fa def dindi wuñ ko laataa mbooloo mi di agsi kon sëriñ bi di soññi ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi muy njabootug sëñ Touba gi ndax dëkk bi ku fi ne njabootug sëñ Touba nga ñi fi ñëw ñëpp la sëñ Abdou Lahad waxoon rek ku xeluwut ñëw da nga xelu ñëw ñi fi nekk nag danoo xelu ñëw loolu la ndimbal la loo xam ne ëppalee nañ ko képp ku ko amut kon nag ndimbal loolu yi niñ ciy sant yàlla sunu borom mooy dundal ko dundal gi nag mooy nangu ndigal li sëriñ bi bëgg bu nu ko xamee ak bu nu ko xamut mooy ci la sunu njariñ nekk tey ak ëllëg ci la sunu defaru nekk tey ak ëllëg kon sëriñ bi dafa bëgg ku am foofa bërëb wala nga am fa ay loo xam ne ay jumtuwaay la wala nga am fa loo xam ne ay bagage la yoo xam ne bëggoo mu yàqu sëriñ baa ngi sàkku bala nu faa egsi ñu jëfe ndigalu Cheikh Modou Mountakha kenn ku ne la nga fa am nga dindi ko ba mu leer nañ ba mu set wicc kenn ku ne nag xam na ni lay fay yoon la fa jaadu kenn ku ne xam na ko ku tege ci kaw yoon wi xam nga ni yaa ngi ci yoon wi ku jël lu ëpp ci li nga war a jël xam nga ni jël nga lu ëpp
ku karole wala nga def trottoir ba mu jéggi ba mu àgg sa tëli ba xam nga ne jël nga loo moomut sëriñ bi nag sàkku na képp koo xam ne am nga fa cantine mbaa nga am fa magasin mbaa nga am fa place taabal mbaa leen lu mën a doon sëriñ baa ngi sàkku loolee balaa ajjuma jaww ji nga xam ne moom la ñu tudd nga jël ko ba mu jëlee ko fa ngir bu nu egsee fas nañ yéenee jëfe ndigalu Cheikh Modou Mountakha muy leeral mbedd mi ba mu leer nañ ñi leeral it mbedd yi nga xam ne ñoo féete Saloum ak gànnaar muy voie latérale yi ñoom it des na ko leeral ba nga xam ne marché bi daal egsi fi dina doon lu jàppandi si wet goo jóge rek ni nga xam ne noonu lañ ko saytoo woon sa njalbeen ga wet goo jógee da nga mën a tabbi si biir marché bi te doo am benn gàllankoor su boobaa nag kenn ku ne dana daal di natt si am xelam lii nu sëriñ bi faggul lan la nu jural njariñ li mu jural ak tawféex gi mu nu indil boobaa kenn du ko nettali kenn ku ne yaa koy xamal sa bopp jëfe ndigalu sëriñ bi si la suñu defaru ne si la suñu njariñ ne si la suñu texe ne si la suñu wërsëg ak suñuy xéewal lépp si jëfe si ndigalu sëñ Tuubaa rek si la ne kon sëriñ bi mi ngi soññi ñëpp nag ñu delloo si waat seen xel si loolee xam ne jëfe ndigali sëñ Tuubaa yi moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi ndax sëñ Tuubaa la nu jaayanteel sunu yaakaari tey ak ëllëg dara génnu si sëñ Tuubaa sunu yëngut ak sunu dal sunu tey ak sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu nu yaakaar lu dul sëñ Tuubaa kon nag koo kii nu yaakaar nag moom moo santaane te waxtu wu ne li nu diggee ak moom mooy lu mu nu digal nu def ko waaye lu mu nu tere nu bàyyi ko kon ndigal li sëriñ baa ngi sàkku si mbooleem ku dib taalibe te nekk sa bërëb boobee nga am si yitte ju mat sëkk mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bëggee suñ sa àggee ñun ñëpp nu àndandoo jëfe ndigalu sëriñ bi suñ noppee nag taal toog dékk ko suñuy loxo mu ñaanal nu xam ne lépp lu mu def rek moo gën lu mu defut kon loolu ñëpp xam ko incha allah lu weesu tey jii dees na tàmbali di ko yaatal yëgle bi ba képp koo xam ne kii am nga bërëb bu dee si biir marché bi la wala képp koo xam ne yaa ngi si kaw corniche bi li wër corniche bu njëkk bii te nga xam ne jël nga si loo xam ne bokkul ak la nga moom nga yëg ko ba kenn du ne yëguma ko woon su ko defee sëriñ bi nag la ko gënal mooy bala noo àgg sa bis boobee kenn ku ne la nga sa am te mën koo dindi te jaarul si yoon nga dindi ko ba bu nu accès du nu fa fekk lenn loo xam ne lu nuy gàllankoor la sëñ baa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant Cheikh Modou Mountakha si ndigal lii nga xam ne moom la ko joxaan nag te xam ne ndigal dong moo nuy jariñ di ñaan yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ñun ñëpp ñu am tawféex kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.